عالم ملكوت عالم الجبروت عالم الناسوت عالم هاهوت عالم الامر مولم عالم اللي يسابل يب بن برجوتو كمال غنا فورتي يالا شنامت يا نينا مامم نينكو ان من قرا صبر الى ما لا نيات له تحضره روح النبي صلى الله عليه وسلم والخلفاء الاربعه كيف كو خنا جاغنا جوتو كمال جوروم ñaari yoon te sellal njàngin wa sallallahu alayhi wa sallam ak xulafa al arbaa yëpp danañ ko gane si maa la ko wax nee na képp koo xam jàng na jawtu kamal lépp nag juróom ñaari yoon boo soppee Muhammad Muhammad sopp na la boo soppul Muhammad Muhammad sopp na la nee na maamam nee na ko te kat wala yakunu xata wala yamuutu xata yakun min awliyaa yi képp ku jàng jawtu kamal boo ko yëgee bala ngaa dee waliyu nga boo ko yëgul waliyu nga benn wilaaya gi ñu wan la ko ci sa dund wala ñu bàyyi ba ngay sukuraat wala ba dekkee aljana ñu takk sa garaatu wilaaya waaye du mën a ñàkk nee na maamam nee na ko ba xaal seydina cheikh min nabi salaa sallam man daama alayha saban inda nawmi ala taati kamilatin wa firashin tahirin yara nabi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ni yaa ngi jàng jawtu kamal bala ngaa tëdd li nga sol laab fa ngay tëdd laab nga di ko jàng bala ngaa tëdd juróom-ñaari yoon bala ngaa dee da nga gis Muhammad jëhëratan waaw loolu nag mooy lan allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutahaqqat al haitati bi markaz al fuhum wal maani اللهم صل وسلم اللهم يو يلا اللهم يبول بداي تدان من دو يكتيكو صل يلا nga doli xewal وسلم nga doli wolu على عين رحمتي ci jëm yermane ja rabbaade ko dik borom lina اللهم nak وان الميم المفتوحه المشدده اللهم زيدت لتشعر بأن هذا الاسم الأعظم اجتمعت فيه أسماء الله كلها اللهم من مرمى بوغي سا يندول لكوتا أسماء الله الحسنى يب دي يوم ين فك ak juroom yen tur yàlla yeb yàlla ko rënk ci mi marama فيه 99 اسما من أسماء الله تعالى فمعنى اللهم ya allahu alladi lahu al-asmaa al-husna yow yàlla mi nga xam ne yaay borom tur yu màgg yi fekk nag allahu la woon ya allahu la woon ñu soppi yaayu mu naa daama mi mara moo tax da wax yallahumma dama ni ya allahu moo fi nekkoon yow yàlla yaayu mu naa daaga lañ soppi mi mara muy allahumma moo tax daga nu ngaan yallahumma ndax yaa ji watte nga ko ba noppi kon loo ko indeeti ya allahu ngay mën a wax wala allahuma rek déedéet wa shazala allahuma bil xaridi nee na nag allahumma tawajjuh lil matlubi wa talab li xuduri al marghubi bi tawassul bi ismi al azam alladi ida daa bi ajaaba wa in saala bi ata nee na allahumma nag lépp lu ñuy ñaan te mu ismullahi al-azam moom la ci yàlla jiital lu tax baat la boo xam ni loo ko jiital loo ci ñaan yàlla mooy mbaal mi moom la ñu ne bëjjën yi boo bëggee tugg ci biir géej te bëgg am ay jën boo amul mbaal nooy amee jën waay allahuma nag mooy caax bi boo amee caax bi nag dugal ko ci biir géej gi loo bëgg a jàpp ci jën danga ko ca jàpp yow buur bi nag salli yàlla nga dolli xéewal ala ayni rahmati ci jëmmi yërmande ja arrabbaaniyati ki ko jóg yàlla maanaam ala sayidina wa mawlaana muhammad ayni xaqiqatin wa daati rahmati almufidati ala jami alwujudi fardan arabbaaniya yow yàlla yàlla nga doon xéewal ci jëmmi dëgg-dëgg yërmande ja tey jëmmi jëmm borom yërmande ji nga xam ni moo bëbb ci mboolem li yàlla amal yépp kenn par kenn ak mboolem ak ñëpp yërmande yàlla moo bëbb ci moom رحمة ربانية والياقوتة المتحققة
وإنما أضيفت نك إلى الحالة الربانية لأن هذا الرحمة المفيضة على سائر الوجود ذرة قطعة من نور إلهية. فبان لك أن الفيض من ذاته ينقسم إلى رحمتين: رحمة الأولى إفاضة الوجود على جميع الأكوان حتى خرج من العدم إلى الوجود، ورحمة الثانية إفاضة الفيض رحمات إلهية على جميعها من جملة الأرزاق والمنافع والمواهب والمنح. نينا بوغس رحمة ربانية رحمة laaf ko ci rabbaaniya muy ko jug yàlla nee na yërmande ji mooy yërmande ji nga xam ni day bëbb ci mboolem mi yàlla amal tuuti par tuuti dogit par dogit muy bir nag ni bëbb googule ak yërmande dana sédd ko ñaari xaaj. yërmande yu jëkk ji mooy amal gi nga xam ne yàlla amal ko mbindee fi bëbb ci moom leeram te booba amaguñu dara. yërmande ñaareel ga mooy yërmande nga xam ne yàlla ko bëbb ci nit ñi bi mu leen amalee ba noppi wërsëg yi njariñ yi may yi ak yi ñu mën a maye. moo tax Muhammad di aynu rahmati rabbaniya ndax li annahu rahima jami al wujudi bi wujudihi sallallahu alayhi wa sallam wa min faydi juudi adan rahima jami al wujudi fa ida qila fi innahu aynu rahmati rabbaniya sallallahu alayhi wa sallam wa ala hada anna jami al wujudi kullaha nasha an rahmati illahiya wa dalika qawlu taala wa rahmati wasiat kulla shay'in aw qawlu taala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. nee na sallallahu alayhi wa sallam mooy yërmande mooy borom yërmande ji nga xam ni moom la yàlla wax ci alquran ni boo gisee yàlla wax ci alquran ni wa rahmati sama yërmande man yàlla wasiat ëpp na kulla shay'in mu waxaat ne wa ma arsalnaaka yónni wuñ la yow Muhammad illa rahmatan dane nga yërmande lil alamina ñël bi ne fi moo tax muy andi rahmati rabbaniya. wal yaquutati al mutahaqiqati al xaaitati bi markazi al fuhumi wal maani. wal yaquutati Muhammad mooy wurus wa al mutahaqiqati guddi aji dëgg-dëggi wurus di aji dëgg-dëgg ga. waaw lu tax Muhammad ñu naan yaquutati mutahaqiqati te Muhammad moo gën a rafet wurus ñu tax ñoo askane wulus mu ni wahiya nag min tashbihi albaligi wa shabaha bilyaquuti li kawni gaayata ma yadriku naasa fi sifaa'i wa sharafi wal uluwi id huwa gaayatu aljawahiri safiyati aaliya falida ustu'ira lahu ismu alyaquuti wa in kaana huwa ashraf min alyaquut wa asfa wa ala ala haddi qawli taala mathalu nuurihi كمشكاة الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح للمصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور. نينا محمد lu tax ñu naan Muhammad nag mooy wurus wa ba nga xam ne mooy aji dëgg-dëgg ja ñu ne waaw boo gisee ñu ne la Muhammad ci wulus tashbihu baliix la caat bayaan nirale gi rek nirale gi dafa am dayoo ci atta bayaan ndax sallallahu alayhi wa sallam moo gën a rafet wurus waaye nag wurus lañu war a mën a taaroo ci adduna moom la ñu mën a misaale waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taaram ëpp na wurus mi ngi mel ni yàlla wax ni allahu yàlla kat nuuru samawaati mooy leer asamaan juróom-ñaar wala di suufi juróom-ñaar masulu nuuri yi melow leeru yàlla ka mishkaatin mi ngi mel ni lamp boo xam ni fiiha nekk na ca misbaaxu lamp al misbaax xam nañ ni yàlla leeram moo ëpp lamp waaye comme lamp la ñu war a mën a misaale nag muy lamp électricité nga xam ni la ko ëmb muy lamp muy weer ba ca kaw lay leer ca biir ne ca biir fii su di sujaaja moo tax sallallahu alayhi wa sallam ñun ni moom daal moo yaaxute mutahaqqati yaa ni lu ma jublu nag bi jami sifaati wal asmaa lati yadooqa alayha wujudul kawni mboolem melow yàlla ak turi yàlla yi nga xam ni kuy wax ci ngay taxaw kuy def ci ngay taxaw moo tax Muhammad ñu tudde ko yaaxute mutahaqqiqa alxaayitati kadi aji peeg bi markazil fuhoomi ci saxuk dëgg ya wal maani ak maanaaya cey alxaayitati kadi aji peeg moom Muhammad bi markazil fuhoomi ci saxuk dëgg ya wal maani ak maanaa yépp waaw markazil fuhoomi wal maani mooy lan qasama alxaqu subhanahu wa taala li xalqihi fi idraaki jamii almaani alkalaami fi jamii kutubihi wa fi idraaki maani asmaahi wa sifaatihi ila ijtamaat tilka fuhuma maqsumatu kullaha jaman waxida nee na turu yàlla yu tedd yi ak melo yu tedd yi ak xam-xamu yàlla yu tedd yëpp sallallahu alayhi wa sallam yàlla xamale na ko loola mbiram ba amul dara war a mën a faj tijaari woo ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax markazi fuhum wal maani
نانا ونور الأكوان المتكونة الآدمية ونور الأكوان تي ليرك كوجك بنديفيا المتكونة يدي أجي سخ جان نيك الآدمي كوجك آدم بوغي سيبن ونوري نك dañ koo jar ataf ko ci ayni rahmati معنى أكوان التي تتكون شيئا بعد شيء ويقابلها ما بقى في طي العدم في الأشياء المتقدرة في العلم الأزلي منقسمة القسمان قسم من عيان ثابتة وهي ما سبق في علمه لأنها تخرج من عدم الوجود وقسم من عيان عدمية وهي التي سبق في علمه أنها لا تخرج إلى الوجود وتبقى في طي العدم فإنه علمها لو أن خرجت إلى الوجود فأي حالة تتكون وبأي زمان تتكون ومنها تقع وما لا ينصب وذلك محيط بعلمه صلى الله عليه وسلم يعني صلى الله عليه وسلم boo gisee muy nekk di leeru mbindeef ya yi nga xam ñoo ko jóg nekk mbindeef ya ko jóg aadama sallallahu alayhi wa sallam bu du moom yàlla du bind dara ana tal xaq lu maanayaan al awalu fiihi طلعة الحق صلى الله عليه وسلم وهي ذات العلية المقدس بالحق وهي ذات أيضا فإن ذات العلية تجلت له بذاتها لا لشيء دونها فكان صلى الله عليه وسلم له تجليات الذات بالذات وطلوعها لا عن شيء دونها فإن السبب الذي طلعت به هو الذات العلية للحقة المحمدية وتجليها له كان عن ذات العلية المقدس من الذات لا عن غيرها فهذا معنى طلعة الحق بالحق والمعنى الثاني طلعة الحق هو طوالع الأسماء والصفات الإلهية التي مجموعها هو عين الحق الكلي بجميع ما تفرع منها من الأحكام الإلهية والمقادير الربانية واللوازم المقتضيات ملازمة تلك الصفات والأسماء فمنها هو الحق الكلي وأما تم قيامه صلى الله عليه وسلم في هذا الميدان بحقوق التجليين المذكورين وتوفيته بوظائف خدمتها وآدابها جملة وتفصيلا وتكملة لمقابلتها بعبد كاملة عبر عن هذه الإطلاق بصلاة بكرية بقبله عبدا لك من حيث أنت كما هو عبدك من حيث كافة أسمائك وصفاتك شوف ما سسم بانغي تج ألا طلحة الحق بالحق كنز العظم الكنزي الكنزي كي نمبغا العظمي كدي جنجا مج واو نملو مج لولé lan la xana magasin bi am lañ ci wara bok li jëmee lasraari wal ulumi wal ma'arif moolam sakray ak xam-xam yi ak xam yàlla yi wal futuhaati wal fuyuudi والتجليات الذاتية والفتوحات والصفات والأسمائية والفعلية نعم مغما لن نعمل سكري خمخمي ببي يفيي جمي ملوي توري جفي فلما كمل فيه صلى الله عليه وسلم هذه الجماعة كان هو كنز العظم من خمين محمد ليب فينا تموم من الأسرار ak ulumi maarifi futuhaati fuyuudi tajalliyaat ya sifaatiyaat ya lasmaiya fialiya foofee mu yëpp dikke ci moom nag fa kanzul azam la nag kanzul azam waaw id bi sabi dalika tustafaadu minhu jami al matalib lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkkoo jëriñoo doo ko mën a mukk te jaaru ci Muhammad wal minaxi ak may yi wal fuyuudi ak yi bëbb diiniyati wa dunyawiyati wal uxrawiya moo xam ko ju adduna la moo xam xaja alaxira la moo xam barzaq la wal maarifi wal asraari wal anwaari wal amaali wal axwaali wal mushaahadati wa tawxiidi wal yaqiini wal imaani wa adaabi xaduyooya nee na sallallahu alayhi wa sallam may yi bëbb ko ju adduna ko ju alaxira ci xam-xam sekkere leer yi jëf yi mbir yi yu ñu seede yi wéetal yàlla wóolu gëm yàlla teggin ci xadara ba yëpp sallallahu alayhi wa sallam moo koy bëbbal kon nag mooy kanzul azam ifaadatika waaw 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 gis nga ka moo tax
adadu kun boo ko jàngee Jawhara loo ko dóor rek mu mat maa la ko wax adadu kun mbir moo ko jàng ci Jawhara ci ñàpp mu tooy lu garaaw garaaw yàlla da ko nangu adadu kun rek keef ñaar fukk la nun juróom fukk nga boole mu juróom ñaar fukk loo ko dóor mu sotti moo tax mag ñi fi lay xamoo ñu bari duñ ko jàngale yéen lim lañ lay jox adadu laaheeg adadu nangam ak waaye kun mooy kun rek kun mooy kun rek kun fa yakunu rek waay adadu kun boobule mu juróom-ñaar fukki peti jawtu kamaal may naa leen ko soxla bu ngeen amati may naa leen ko waaye maa ngi ñaan nag bu leen ko ñaan te du njàpp bu leen ko ñaan fu laabul bu leen ko ñaanal ku ko matul bu leen ko ñaanal lu ko matul mani ren di ganaar waaye jërul jël jaasi waay am déet gaañi nagit kenn du ko reye lañ seet waay lañ seet gànnaay waaye reyul nag ganaar moom moqal ci rek waaye nag jaasi rek dénk kenn du ko daggee lu dul si waay booy dagg indil si booy daaj jool la marto waaye booy wekki indil tanaaj waaye booy bënn indil maja waay gis ngeen ni yëf yooyu mel nag la yëf yi mel ni suti yi mel rek na la affaire yi mel waaw maanaam waa sa itte la lépp luy sa itte te mu for ci yow rek jàng ko ca maanaam ku ko matul wala lu ko matul rek waaye yow lii sa soxla mooy sa soxla boo ñàkkoon dërëm sax dërëm nga amul tuuti na waaye mooy sa soxla ñaan ko dërëm bi faju waaye bul fekk koo xam ne ragalul yàlla du jaamukatu yàlla di nitu caaxaan dib yéeféer nga di ko ñaanal ifaadatika minka ilayka nuuril mutalsam ihaatati nuuril mutalsam ifaadatika ak bëbb sa ni ko yooyu tukkee na ci yow ilayka xalaqtahu xaalisan min shawaa'ibi naqsi wala yakun nadatuhu illa laka maqsidan wa sinaadan yi nga xam nag ni bind nga ko yow yàlla mu sell te jaxasoo la genn wàññent te jaxasoo la genn doyet i'lam annahu lamma taallaqat iraadatu lxaqi bi ijaadi xalqihi برزت الحقيقة المحمدية وذلك ما تجلى نفسه لنفسه من أسماء الأوصاف واستعال ذاته بذاته موارد الألطاف فتلقى ذلك السؤال منه بالقبول والإسعاف فأوجد الحقة المحمدية من حضرة علمه فكان عيونا وأنهارا ثم سلق العالم منه واقتطعه كله تفصيلا على تلك الصورة الآدمية الإنسانية والحاصل أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أول الموجودات وأصلها وبركته وجرت فيه والسمد منه صلى الله عليه وسلم موم دال نينا با يالا نمي عمل محمد إفاضتك منك إليك إفاضتك منك إليك لما تعلقت إرادة الحق بإيجاد خلقه برز الحقة المحمدية ba yàlla nammee amal dëgg gi te mooy Muhammad dafa fab leeram bind ca Muhammad wa dalika ma tajalla nafsahu li nafsihi min asmaa al awsaaf wastaala daatahu bi daatihi mawaad al ataaf fa talaqa dalika sual minhu bil qabuli wal isaaf foofee nag fa awjada حقة المحمدية مرسل حاج مالك ني عيون الأرواح وإنه إذا أراد الله نشأتنا وإنه لكل بتيمبر وإنه لمبتيمبر إذ أراد بنمي الله يلا نشأتنا سسنو أبانا لفينيالي نور النبي لوري أنتبه العالم كي عالم من نوره متكجل ربطا ba nu yàlla bëggee amal dafa leeru boppam bind ca Muhammad amal na ci barke Muhammad sama maam ni bi loo teg léegi waxal xul axlaax bind gi yàlla bind mbindeef yi baasu leen biyaa yónni gi mu yónni yonante yi
muqaddimatul ab yër la li zuhuri ngir na may feeñu Muhammad fi aalamin la mulk wal arwaaxu ru yëpp taabiatu may topp lañu li ruuxi ñeen ruuxu Muhammad wal ajsaamu yaram yëpp taabiatu may topp lañu li gis mi ñooy yaram Muhammad sama maam nee na haada lii daal dëgg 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 gaayatu karim moo daga tedd nga ifadatika minka ilayka minka ilayka sama maam nee na inal awaalima naka aalim yëpp aalam mulk aalamu jawaloot aalamu laahoot aalamu naasoot aalamu lamri aaliha way kabe seen wa saafilaha ak way suufe seen achiatun ceeñeen la ñoo xam ni talaat fenk nañu min afdal nasami tukka ci gën ji mi neef ifadatika minka ilayka waay waay góor gi amul moroom waay waay góor gi tëdd fi Muhammadu sëñ waay góor gi la mooy waaja waay ixaatati nóoril mutalsam nag ixaatati nóori ki aji peeg leer ga al mutalsam kadi aji suturlu ixaatati nóori kadi aji peeg leer ga al mutalsam kadi aji suturlu maanaahu al maxfi alladi balaga sha'wan saamiyan azal wusulu fa lidalika xafa ala gayrihi min al xalq nëbb gi mu nëbb ci mbindeef fi ku dul yàlla moo tax muy mutalsam xamoon nga fu mu ne ndax xamoon naa ko Adama sax xamu ko woon di yàlla rek ko xamoon kon nag mooy mutalsam waay cam woo noonu mutalsam loo may laaj bu ma déglu waay gaawal waaw noorul mutalsam huwa alkamalaatu ilahiya ma dem noorul mutalsam huwa alkamalaatu ilahiya allati sabaqa fi saabiqi ilmihi an yakshifiha li xalqihi wa yutlihum alayha jumlatan wa tafsilan li kulli fardin min alwujubi ma yunasibuhu wa ma yaxtassu bihi min awali dul aalam ila al abad wa kaana dalika nuuru mazkur mutalsam fi xijaabi alxaybi maanaahu anna alayhi xujuban azimatan laysa li ahadin alwusulu ila alitlaa فاشهده الله نبيه صلى الله عليه وسلم دفعة واحدة أطلعه عليه في عقد محمدية من غير شعوطة شذوذ الإحاطة المذكورة والنور هو التوالي الكمالة الإلهية والطلاسم المضروبة عليها هي الحجابة المانعة من الوصول إلى معرفة حقته صلى الله عليه وسلم يفاق يا دال يفاق yemu làqoon denc ko nëbb ko noox ko xamalu ko kenn ku dul Muhammad dugalu fa kenn ku dul Muhammad kon Muhammad mooy nooru mutalsam waay waaw sama maam nee na wax na nekk na foofa la di ka nga xam ni loo ñeel la ko noorul wujoodi leerug amal ga mutalsamun muy kuñum nëbb ana fuñ ko nëbb kullu xijaabin aqaama albadru min uqubin fihi li taati mawlana bil asaami kullu xijaabin aqaama albadru min uqubin waay ixaatati noori almutalsam ba di ba ñu nëbb almutalsam ba di ba ñu suturaal kullu xijaabin bépp kiiraay axaama sax na albadru weer wa min xuqubin ci jamono fii ca kiiraay ya mutalsam lu mu fa doon nëbboog lu mu fa doon wut li taati mawlaana ngir topp borom sunu bila saami kon nag moo noori mutalsam nga dugal xaaji Malik kiiraay ya ak nëbbu ga mutalsam lu mu fa doon wut mu ni fa qudratun minnatun min qabliha idamun wa rahmatun wa saadatun li muslimin karamatun baadaha fi l addi mansilatun shafaatun wa hudan joodin wa min karami muy fukki géej mu xuus ko yiiru fukki kiraay ak ñaar kon nag mooy ixaatatu noori mutalsam sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuarrifuna biha iya gaa ñi seen jawhara ngoog dama ko foofu new du xal jiw ma ko asalaamaaleykum wa ila liqa dama ko foofu new du xal jiw ma ko asalaamaaleykum wa ila liqa